ak dégloo wa amana billahi wa bil yawmil akhir wa man ittasafa bi sifatihim min at-tabi'in ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu suñu kilifa gi fi teew di Serigne Abdou Samad di ko nuyu bu baax te di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee bàyyi kàttanam ko ba li mu yéene ci yoonu maamam bi di Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. amiin ni ki noonu dañ koy ñaanale Cheikh Mamadou Mountakha waaye di ko ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda di sant nag suñu mbokki murid yi fi nekk yëpp di leen siyaare bu baax a baax. kàddu gi ñu ma jox nii lu diis la ci man ndax man duma borom xam-xam man ab donga laa rek bi sàkku xam-xam waaye nag lu diis la ci man nag waaye lu tee ñu jéem rek ndax ndigal moom jëfe rek la tudd ndax soo ko fas yéenee jëfe te mënoo ko danga ko man ndax dañoo waxoon ni ab murit mënul dara waaye tëlewul dara. mënul dara mooy duñ ko santul mënu ko tëlewul dara mooy duñ ko sant dana ko def kon loolu moom lu leer la lu ñëpp xam. bis bii nag Sëriñ Abdou Samad dafa bokk ci mbàkke yi nga xam ni Cheikh Ibrahima da leen a góondi waxoo ma ko waaye xam naa ko nag danga ko jëf ndax ginnaaw ko wax feeñ ko jëf waxaale wuñ la te foofu la jaaroon nag ak sa wajur yi nag ndax dafa mel ni Cheikh Ibrahima alal ji mu yor dafa mel ni dafa gën a foor li ngeen am loolu nag lu rëy la ci dégg xam nga lu tax bu suñu Cheikh Seydi woon tëll sëñ bi wàcc fi mu toog summi mbaxanaam raam toog fi suuf def ni si ngaan na def loolu mooy alali Cheikh Ibrahima waaw garaaw góor te nag yàlla bu mas a gindi am na fu mu ko jaarale waaye Cheikh Ibrahima nag fi ko suñu borom gindee dafa gën fu mu mas a gindee keneen ku dul moom ndax bu leen fàtte ni ci ñi fi jiitu woon ka ñuy wax Seydina Ibrahim nga xam ni bokk na ci ñi njëkk a yónni yàlla bu mu koy gindi natt na ko falamma janna alayhi laylu raa kawkaban qaala haadha rabbi falamma afala qaala laa uhibbul aafiliin dafa xool biddiw yi ni mooy sama borom mu sox lu jógi suux mu xam ni kii du boromam ba ci Seydina Muusa faqlah nahlayka innaka bil waadil muqaddas tuwa wa ana xtartuka fastamih lima yuuxa innani ana Allah loolu la ko wax waaye yow mi yàlla di yónni danga war a am fit comme li dal Cheikh Ibrahima Serigne Touba li mu def ndigalal yoon def saa la jàmm ci lu du ay nelaw ndax téer yëpp nekk nañ ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars mooy sa mbooloo mi yàlla ci himma nag aw ñàkk la laaj ak wax sa alal di ko joxe waaye du ay rakkaadu maye ndax bu doon loolu dong la kon sëñ bi dem ci géej gi dañ koy màggal tey ndax lislaam ab tool la boo xam ne yonente bi moo ko de daf ci bay waaram ndax fi la ko fekk alxuraan wax nañu li tax mu ni inna diina hindallaahi lislaam alxuraan moo ñu ko nettali alxuraan nag kuñ ci tëj ab yaafus nga bu xoolee bañ tëj la kaso ci alxuraan te mënoo tëj sa bopp ab yaafus bu mag nga Sëñ Tuubaa toppoo bi alxuraan
baytullahi xibla loolu ñëpp xam nañ ko. wa bil qur'ani dalilan ñëpp xam nañ ko. wa bi sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan ñëpp xam nañ ko ndax ñu bàyyi seen bàyyi boo leen ñu jànge kon liñ toppee Sëriñ Tuubaa du loolu mooy Cheikh Ibra waaw yàlla moo ñu wax kan mooy ab jullit wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaaida minal bayti wa Ismaa'il rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni lak loolu mu doon loolu jullit wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak kon ba tey loolu ay jullit la Iisaa lu waxoon falammaa ahassa Iisaa minhumul kufra qaala man ansaarii ilallah qaala al-hawaariyyuuna nahnu ansaarullah aamannaa billaahi washhad bi annaa lan muslimuun yaa Muusaa leen woon yaa qawmi in kuntum aamantum billaah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimiin loolu nag mën nañ ko topp ba ñoom ñëpp daj Ibrahim wa sammaakumul muslimiina min qablu loolu ñu ko tëdd woon dëkk loolu moo tax bi ñoom ñëpp mere noonu nag yàlla ñëw ni wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin waaye Sëriñ Tuubaa nag ni mu ci bàyyee kenn mësu koo bàyyee noonu wala kenn mësu cee bàyyee noonu mbay nam bi dafa rafet te du fi jóg te ñi fi jiitu woon dañ koo yee ci lu baree bari yonent bi bu seexaloon ay seex ni Sëriñ Tuubaa def Seex Ibra kon li ko dal ginnaawam ko dal def ko maam Cerno def ko Sëñ Mbàkke Buso def ko ñeneen kon li ko dal ginnaawam ko dal loolu la Sëriñ Tuubaa ma ne ñëpp ndax moo ne xawaytu fexal ak faaxil la maa xawaytu saabixuuna wa jaa'anii xawmun raafixuuna moo ko wax moo ne làq naa loo xam ne ñoo jiitu woon jàpp làquñ ko waaye dama ko ànd ak nit ñun booy déggee Sëriñ Tuubaa tedd ci xoqal bu gaaw ñu bari di ko ndamoo ci murid yi mooy tuubaali xablin muridin saadixin lahum ñun li ñu am moo gën a rëy loolu tuubaali xablin muridin saadixin lahum damir lahum ma nga ci xoqal bu gaaw lay dellu xoqal bu gaaw xaalaa saadaati nam waati tabkil araadi alayhim ka samaawaati mu ne ab kii alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati waaye ñun lañ am moo gën a rëy loolu ndax dafa am kuréel boo xam ne ñëpp jàng nañ ko kenn du leen woowee taal leen rajo yi kenn du leen woowee fay leen làmp yi kenn du leen woowee bës leen corne yi déedéet daa am lu ñu leen di woowee te loolu faw mu am te loolu Cheikh Ibrahima ko war a jëmmal wa xiila in xadara yowmul baari wa duriba siraat fawqa naari wa kaabadal waral jawaa wal humma naada munaadin ayna ahlul xidma góor lil muslimin fa ajaabu ajmahin ñu ngi leen lan kaay leen dugg àjjana yéen lañ leen di wax sëñ bi ñun li ñu am rëy na de lool sax kon yàlla bu la defaree mbir da ngay ànd ak sa fit boo àndut ak sa fit doo ko jëfee Moussa yàlla dañu ko woon yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminin naka fa tiit dem ba yàgg rek dégg kàddu koy wax ñu naan la sumil sa daal yeeg fii nga jëm xur la wu sell ak nangam te gisoo li ngay waxal sànni yet bi nga yor Moussa ni muy jaan loolu sëñ bi mën naa di tiit loo ko ne waaye yàlla nag moo leen dëbbu kàttanam li sëñ Dame wax léegi ci sëñ Modou Binta ak sëriñ Abdoul Ahad sëñ Ibrahima Fall Ndar loolu diw gandi gaal sax bu ko déggee dana ko wax dana xamaale loolu ndax dégg naa ko fan yi muy coow rek waaye mbir mu ne boo ko weddee doy na li nga nekk gëwuma ko loolu doy na sëkk waaye leen loo co baat boo ci teg yaa ngi tooñ te lu ñëpp gëm nag du am fi ci àdduna moom yàlla moo tëgg
mbiram di suyee filmam boo xam ne bëggul kenn xam kañ la dara ñëw toog bi kenn ko xam kon lu muy àtte su ëllëgee moo tax mu ni wala in atayta lesina utul kitaab bi kulli aaya maa tabi'u xiblataka wa maa anta bi taabi'in xiblatahum wa maa ba'duhum bi taabi'in xiblata ba'din te yonent bi da doon julli rek su jullee ba noppi amul fu mu jublu mu naan nii te xool asamaan si suñu borom ne ko xadd naraa taxalluba wajhika fi samaa waaye fala nuwalliyannaka xiblatan tardaahaa fa walli wajhaka shatra masjidil haraam wa haysumaa kuntum fa wallu wujuuhakum ni ko nag ñii lay weddi ay téere lañu yor ñun gaa yi ñu weddi yoruñu téere de seeni xel lañu yor ak isikkim rek mu ne ko alladina aatinaahumul kitaaba yaxrifuunahu kamaa yaxrifuuna abnaahum xam nañ li ngay wax dëgg la ni ñu xam ne seen doom yi ak seen bàyyi lañ xam ne lii ngay wax dëgg la waaye wa inna fariqan minhum la yaktumuna al haqq sëñ bi lépp mënut a yem ñiy jàng sax wala kulli sha'nin rijaalun wa xaas loolu jàngale tax ma koy wax ñiy jàng sax xam-xam bii nga xam ni ku ko mënul doo làkk arab muy la ñuy wax naxwu nga xam ni jàngkat nee nañ na mbaa noppi xam nga ni cosaan lu naxwu li ñuy wax ihraab dafa am ay màndarga yoo xam ni bu ñeele fii dafa nasab boo demee fataa nga fay fekk loolu mooy màndarga yoo xam ne asliya la bu ñeele fii dafa rafaa boo demee damm nga fay fekk fii dafa kasra boo demee jar nga fay fekk waaye am na yeneen banqaas yoo xam ne nag farahiya la doo fa fekk maa ngi ko de leneen nga fay fekk ndax am na lu ko dugg ba tax mu soppi ko te teewul lam doon doo wax lay wax ba tey soo ne in tuxridullaha xardan hasanan doo wax yu daa xam fa la kub de yu daa xeex moo ngay wax ndax inde moo tax tuxriduuna moo doon cosaan la inde ju dugg moo dagg nun nga in tuxridullaha xardan hasanan doo wax yu daa xam fa la kub de soo ko waxee juum yu daa xeex mu ngay wax inde moo dagg nun nga ba pare sukkoon nit yu daa xam sëñ bi maa ngi jégalu de wëruma toog fi di wax benn baat sax ci loolu waaye comme ndigal la ma def ko rek waaye nag lii sëñ bi dafa am solo lool ndax lii rek moo war a tax ñuy daje bu dul lii rek ndaje amul njëriñ laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maxruufin aw islaahin bayna annaas wa man yafal daalika nag ibtixaa mardaatillah fa sawfa nuutihi ajran aziima kon loolu lu leer naññi la Cheikh Ibrahima nag dafa waxoon ni man maay digg wi ku ma romb nga digg wi ku ma weesu it maa ngi fi ñu ma Samba Njaay waxi mu ni faal mu ne ko ab liir ndax bu nekkee ci biirum ndeyam foofu am réew ma mu ne waaw faal mu ne ko ndax bu gënee àdduna nag xanaa mu gën faa yaa mu ne ko waaw mu ne ko ku ñu tudd di ma tudd maag sëñ Bamba ni àdduna ëppee biir lañ la ëppee waaye nit ni yow say bopp jëm kaw say loxo di yoore ngay soj di wér boole ci di wax loo xam ne xamoo ko gisoo ko fi mu ne nii bu ma toogoon rek ni maa ngi gis ay malaaka ñu ba lañ koy weddi te yàlla pourtant loolu la waxoon yonente bi akaana linnaasi xajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum nit lu ma yéemoo ma yónni benn waaye bokk ci ñoom du kimandi ñàkk xam yàlla ak réere ko moo tax lu waay di bañ nga koy bañ waaye fii li ñu naan tout est possible tout est possible lépp mën a ne
waaw léppam mën a ne kon dañu war a gën a góorgóorlu xam li ñu am mooy lan ñun sëñ Moussa li nga def xam nañ li tax nga def ko di lay xam nañ ko boo woote woon bañ ñëw ñu sikkar ñaan dem xam nañ li tax nga def lii kon dañuy ñaan rek sunu borom gën defee yàggal ndax mbir yi kat nii dong la du neneen ndax ñun ngeen am waaye ñu ne yéen lañ am damaa gisoon ci kàggu si am sëtu jaxate ñu mën naa ko nett li fii suñu boo rajo Dakar ñëw mbaa leneen mu ni dafa fekk sëñ bi ci njaareem sëñ bi yor kurusam mu ne ko moom de Mbàkke maa ngi dañuy tudd Cheikh Ibra Fall di tudd diw sëñ bi tontu ko ba diir bi yàgg lool sëñ bi mu fekk sëñ bi toog sëñ bi ni wëlba ni ko am satu bis ni ki tey xanaa xamu ni kenn féetewu ma fépp mu ni ko dëgg la Mbàkke mu ni ko te maa féete fépp ñëpp mu ne ko bis ni ki tey naa la xamal ne ñetti kuréel rek ñoo ma topp waaye nag gàntu borom jamono daa wóorut kuréel bu njëkk bi naa la ci wax ñaar ñoo xam ne bu ñu ma gisul woon seen lislaam dana mat seen toppin dana rafet seen dëggal ci yàlla dana sotti ni ko Mbàkke Buso ci la bokk sëñ Mbàkke Buso kuréelu ñaareel bi nag mu ne ko kenn képp la dafay jaaroon tëdd ci leeri dëggam suñu borom yónnee ko ak cër bu rëy mu xool mushaful yaminam xool gis ca benn tomb képp mu xam ne tomb bi xam ne ne ginnaaw bu ma sallallahu alayhi wasallam rammoo ginnaaw bu ma rammoo kenn du gis ku dul moom sëñ bi wax na ko léegi de was-saabixuuna as-saabixuun ulaa'ika ishaara la de jàll nañ ulaa'ika al-muxarrabuun waaye nag sullatun min al-awwaliin waaye wa xaliilun min al-aaxiriin ñu njëkk ña am na ñoo xam ne boo jamono te ñoom doo ko baax moo tax baax yomboon léegi mu jafe nag moo tax mu ni xaliilun min al-aaxiriin ndax dañuy wa ashaabul yamin maa ashaabul yamin wa ashaabul maymana maa ashaabul maymana daal di wax sullatun nag min al awalin wa qalilun min al axirin nee na sëñ am sët ni ko ah Mbàkke xanaa kooku dara jaam njëriñ nag mu ne ko waawoo ne ko ñaareel ba nag Ibra Fall rekk la mu ne ko kuréelu ñetteel bi nag mu ne ko ñu dem ba jamono teg man bu ma ci dëppul woon dem sawara dem sawara moo tax sëñ Moussa Ka nee na la yàlla defaloon Kalim fii dëhrihi ci jamonoom defal ko Ibrahim ba yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tamxarit nee na mel na ko gaa yi Mbàkke yàlla lu mu bëgg lu mu namm daf koy toggantu ca kaw malaaka yi sax laata ñuy topp dañoo njëkk a sikki sàkk ba noppi loolu kenn du ko weddi yàlla moo ni inni jaahilun fil ardi xalifa maa bëgg def ci suuf ku ma fa représenté koo xam moom fay wuutu moo fay doon yàlla malaaka yi ne ko ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa te wa nahnu nusabbihu bihamdik muy leen kon danaa seet li ngeen di wax ay tur laa leen di laaj yu ne ci suuf ak yu ne ci kaw su ngeen ko xamee rek li ngeen wax laay def yéen ak aadama nag laa koy laaj ba mu leen laajee ñoom tontuwuñ sax moom subhaanaka laa ilma lanaa lañ wax illaa maa allamtanaa mu laaj aadama ni ko anbi'hum bi asmaa'ihim mu seetee tur yi wax leen ko ba mu leer nañ Iblis nag ma ne woon fekk réeréelu moom daa xool bi yàlla digalee daa xool fi ndigal li jëm loolu ko toroxal malaaka yi yëpp bañoon yi topp ndigal dañoo xool fa ndigal la jógee léegi ndigal bu ñu la ko digalee doo xool fa mu jëm ndax doo ko def kon dangay xool ci kam jógee loolu nag yaakaar naa moo ñu tax a jóg ñun li sëñ Dame mi wax léegi ci seen laaj xise bi sëñ Modou Binta Fall la ko yónni woon mooy bi seen laaj joxee ndigal li julli woon na parce que nag dem Makka
sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ne sëñ Morim te kaay doon may sëñ Abdoulaye ba xam ndax loolu ci lañ am déet mu ñu tàmbali bi mu jógee sëñ bi ñëw wax ak sëñ Abdoulaye mu ne ko lu fi sëñ Fallou son Modou Moustapha sëñ Moustapha sama mag ju baax ji lu mu fi fekkoon ba ko fi Serigne Touba fekk ko fi ba ko fi Serigne Fallou fekk ko fi ba ko fi Abdoulaye du mbëgg dem yi du ko dindi waaye naa la wax sama weexi bopp te la ko waxee li sëñ Dame wax ne ko diggante kër sëñ Touba ak kër Cheikh bi dafa am mbañ mu ne ko xam nga luy mbañum kër sëñ Touba mu ne ko nekk fi ma ne war a digle woo boobaa lekk nga mbañum kër gi mbañum kër Cheikh bi nag mooy ndigal jógee kër sëñ Touba dellu si waat te kenn jëfewu ko ku ko def lekk nga mbañum kër gi loolu mooy xise bi sëñ Dame wax léegi ak yeneen jotaay yàgg na waaye sëñ bi ñu ngi jéggalu te di la ñaanal nag